Sëñ Tuubaa nee na sama xaside yi ku koy jàng di nga am bayre boo xamante ne bii di nga àgg ci fi jant bi fenk ba fi muy sooy fu ñu la tuddee ñëpp xam yaay kat ñu ne ko bind ko mu ne warfax liman biha yusalli zikra wajbur lahu alxaatira washrah sadra warfax liman biha yusalli exemple bi mooy xasida Nuuru Daarayni bii nee na képp koy jàng na nga yëkkati turam lu yàgg-yàgg na dem ba fi jant bi fenk ba fi muy sooy na ko ñëpp xam te way bur la xool xaatira na nga ma dimbali ba benn danger bu mu ko laal bu ko dara luy loolu laal wasarax sadra na nga fóot xolom ma di leen laaj béyt wii wan saaru alquran la tolloon warfax liman biha yusalli zikra wajbur lahu alxaatira wasrax sadra moo tax sëñ Tuubaa waxam boo ko dee wax yaa ngi fi digg suñu borom di wax sëñ doom kon jeex na mu ngoog xaayal bu dégg séeréer fi nekk ni alam nasra li muy yaatu yaatu tënk na ko ci benn bayt bi alam nasrax laka sadra xam nga moom la jeexal wasrax sadra muy alam nasrax laka sadra wa wada'naa anka wizraka allazii anqada zahrak xanaa loolu mooy wajbur lahu alxaatira wa rafa'naa laka zikraka mooy warfax bi liman bihaa yusalli zikra gis nga waxam ni mu doy waar ak ni mu jaxasoo alxuraan benn bayitam bii rek wecc na alam nasrah ndax dafa fekk li ñu dig yonent bi defal ko moom kenn mu sàkkul ko ki koy jàpp te loolu yonent bi rek ko amin ñu yàgg fi ñun ñëpp amin xoolal lool rek mu ne li ngeen gën a bëgg kon mooy mucc ba noppi am bay rek te nee na jàng leen sama xasida yi mu mel dañ koy tegaat leneen li ñu gën a ragal nag mooy ngànnaay fital paaka jaasi yàq agresseur yooyu moom fi nga ne ko la ne ñeme na ko ñu day wax kenn ñemoo ko yàlla ñu ci yàlla musul nee na ku bëgg mucc ci yooyu ak sayfu wa rimah ne ku ci bëgg mucc jàppal ci sama xasida te sellal ne yooyu duna lor mukk bihi wa ahjalta suyuf wa rimah duna bihi madatuhu yaasa samah def naa ci wéy yi muy wéy rasulullah loo tax loo xam ne foofu saxoo agresseur du la dogale kenn du la lor kenn du la gaañ xam nañ ci yàlla nangu lool te musal ci ñi fi nekk ñëpp musal ci ñi fi ñëpp nee na xasida yi tamit xam nga dafa am ay jamono Sëñ Tuubaa di bind suñ borom di ko may ba mu wax ne dinaa leen wax fu mu ko bind mu ne moom da ko suñ borom di may xamatul fu mu koy denc waaw dama leen di laaj te moom tolloowul ak kenn sax waaye yéen Badara buñ la noonu liñ lay jox lépp bari na bari boo xam ne xajatul ci asamaan ak suuf noo koy def nooy def nee na suñ borom liñ may jox bari na bari boo xam ne xaw ma fu mu koy def xanaa sotti ko ñi ma xam ak ñoom ñu mu ñëw di jamono ñëpp. déedéet xajul fenn. denc foo koy denc lañ wax. ba foo ko soxla mën ko fekk jël. xanaa yàlla jox ma li muy jox rek. yàlla jox la. muy jox waaw Sëñ Tuubaa bi ko suñ borom di jox ba mu bari. ba xamatul lu muy def dana suñ borom sàkkal ma pexe. ndax suñ borom da ko ne. léegi ni ñuy def mooy nen. saa boo xamante ne bii jàng nga ab téere wala nga tarif ab téere naa la fay ku bokk la gama la fay te mooy ëpp sëñ bi continuer di woy mu ne ko léegi di nga xam ne du ma jeexal léegi baat boo bindati ma fay la sëñ bi nee ma continuer di tagg yonent bi di julli ci moom di tagg suñu borom di ko kañ ba mu yàgg mu ne ma ginnaaw da ngay jaay baax rek nañ dem man du ma jeexal léegi araf war a di ci ma fay la
sëñ bi ne ko fu ma koy def nag suñ borom ne ko dinaa la sàkkal pexe man mi xam lépp saa boo rëddee benn araf rek ma fay la waaye nag xam nga noo koy def mu ne ko am mu ne ko denc ko ci biir araf yi ku jàng jël xaaral loolu mu ne isa katabtu aw xaratu xarfa xustu mun nan tuudawu saaka xarfa saa bu ma bindee wala ma jàng rek ñu fay ma waaye bari na aw ma fu ma koy def dénkaat naa ko araf yi ku jàng rek jël baax boobu moom rek ko mos a def waaye ku ñu mos a jox secret da nga koy dencal say sëkët sa waa kër say yooyu nëbb ko denc ko ndax bariwul waaye moom nag dafa xajul fenn xasida yi sëñ Tuubaa nee na day wommat nit ba ci suñu borom wajal kitaabati ladayka xaa'ida wajal xayaati li nabi faa'ida nee na man sama dund moo am njëriñ ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam isa ma madaxtul muntaha sorra basama nee na bu ngeen xamoon sama xasida ni muy def yonent nee na fu ñu ko tuddee rek mu ne teexat moo tax Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne kenn xamul lu mu doon nee na am na xasida yoo xam ne ci dënn góor yàlla yi la ko sëñ bu Tuubaa tànkee jox ko nit ñi te tàggul góor yàlla xam nga sëñ Tuubaa bu ñuy wax xasidaam bokkul ak dara ndax nee naa am na jamono yoo xam ne su may bind Jibril mooy taxaw sans wet aktubu naaxilan min al-lawhi wa min xalamihi wa fi xurufin lam amin nee na man bu may bind damay recopier rek lawhul mahfuz lay recopier te lawhul mahfuz fa la dogali sans borom yi nekk ne man damay nee na am na xasida yoo xam ne dama ko bind jox leen ko waaye du waxi nit ci àlluwa suñu borom di laa ko bind jox leen ku ci gis xasida gi ñu tudde min lawhul mahfuz ah xasida googu da koo bind far sax noonu la ko tënke ne lii ci lawhul mahfuz laa ko recopier karoot ba mu ko bindee daf ko bëggoon a suul na lii ëpp na gars yi di gudd am ci mag ñi koo xam ne kii daf ko ne ko dimbali ma rek ëpp naa def mu ne ko boo ko mënee mokkal si mi lem jóg daga moo ko mokkal moo tax téere bi des waaye xam nga ku taxaw ci àdduna ne la lii lawhul mahfuz la jóg ñu muur ko jox la nga téye loolu sëñ Tuubaa la jikki loolu moom mënoo ko gis lan la moom moo tax mu ne aktubu damay bind naaxilan man damay toxal rek min lawhihi wa min xalamihi wa fi xurufi lam amin moo tax bu leen jéem a seet lu ngeen di corriger ci sama wax ndax waxi yàlla direct bu mu bind ca lawhul mahfuz mu recopier ko jox leen xam nga boobu benn forme écriture bu jafe kenn mësu koo gis man ngir naa téere yu bari waaye gis ci ko wax loolu ne lawhul mahfuz laay taxale di leen jox amul mu daal di jàllal wax beneen boo xam ne moo gën a jafe mu ne su may bind Jibril day taxaw sama wet nee na am na xasida yoo xam ne Jibril mooy ñëw ne cëpp taxaw ne ma suñ borom nee na nga bind ma ne ko lu may bind mu ne nee na rëddal araf sàngam ma rëdd mu ne teg ci araf sàngam ma rëdd mu ne teg ci araf sàngam ma rëdd ba wax ji jeex mu ne ma jàng ko keroog laay soog a xam loolu nee na am na xasida yoo xam ne yi sama yoon nekku ci Seydina Jibril moo ma ko sax ne ma suñ borom nee na nga bindi ko nii loolu itam ñu jaay la ko 250 nga yor ñun li ñoom rek rëy na de bu ko defee nag nga commencé jaaxanke boo gis ak borom wirdu boo gis ak kenn ku ne nga topp ko sama waa ji ñoo ma foofu dara waaye ma wér te kat xoolal li nga am ñu ne la lii lawhul mahfuz la jóge nga gis ko ba noppi di laaj koo xam ne xamul sax lu mu reere li nga yor ne doomu adama nee na am na façon bind ndax technique bu façon bind yi muy bind li ma ci xam laa bëgg a andi xam nga bu njëkk bi mooy lawhul mahfuz waaw bi ci tegu moo ko bindee man waxuma ko li ma la wax yi doo la wax fu mu ko bind ndax jamono ji dafa naqaree wax ndax fi ne nii mën nga koo wax ba ñu wax fu mu ko bind ñu benn waaye déglu band bi wala yooyu saa yi mooy daanukat nag moom ñu wax sëñ Tuubaa yëpp daal moom gars yi dañ ñoo ëppal waaye nag boo waxee fu mu ko bind ba demee loolu dootul loolu moom man moom sëñ bi la
lawhul mahfuz Seydina Jibril bi ci des mu ne jigéenu àjjana ya xawral añ dañuy woy loolu moom ku ne xam na ko wéy daal gone ya nekk àjjana dañuy woy bu ñuy def réception yi woy ya ñuy woy nee na ci laa jëlee moo waxee bu naan nee na du taalif de moo tax képp ku dof lu ko defee ne ay taalif la xamoo li ngay wax taaliful de am na yoo xam ne ay woy la waaye am na ci yoo xam ne fu mu ko jëlee la wax léegi nag bi mu demee bind mooy bu waj kii dana waj alha mimma tataxna biha xuurul iin wal wildaan fi jannati la fi wuidal muttaqin hôtel 4 étoiles 5 étoiles yenn àjjana nga xam ne fa la muttaquuna yi di dëkk woy ya fa jigéen ñooy woy ak gone àjjana ya mooy bu jël moo tax woy wi impersonnel xam ngeen loolu woyu mooy bu rek ngay gis li tax nga xam ne du woyu nit déglu leen baax li ma leen wax jigéenu àjjana ñoo koy wax xam nga ñoom duñu woye ni nit di woye ak gone yi yor réception yi woyu mooy bu woy ne Sëñ Tuubaa yonent bi képp la ci woy ba mu jeex te tuddul juróom waa àjjana di ñuy junj ñoom duñu wax tur jëfi nit lañu xam xamuñu wax xamuñu tur xam nga loolu déggu leen moom danaa bisil xuróobi jaylil xuróobi muuri lan ngir maari day sàkkal munir sàkkal basir loxo usir bisa sanaay loxom ci daay inda sabaay wa fi masaay même saxaaba yi bu mu leen di tudd seen tur alal atiixi waaw xanaa yéen dem ñu mooy axel bu suufi pour muy doy alal wasiri seyfil basiri ridal xadiri alal diyaari axel xayaari xayru ridaayi min sil baxaari alal xarimi laysil xurubi ridal mujibi maaraka xaay dañ faa dégg Ababacar Omar Ousmane Ali xam nga àjjana jëfa fa yóbbu nit tur du fa yóbbu nit moo tax waa àjjana sa jëf la ñuy woy ñoom dañuy woy dañuy woy li ñu woy tur nit diw doomi diw yooyu géwél yi fii ñoo koy wax diw a diw mu jur diw nga daal di ne nay fees nga daal di waaxu nag xaaxkat xaajar daal di yëkkati ñaari junni jox ko ne laam-lam loolu fii la am ñu tudd say maam ñoo xam ne yow lañ def defagoo ci dara ñu leen tudd nga ciy tiitul waaye àllaaxira jëfa fa am moo tax Sëñ Tuubaa woy mooy bu woy moo xam ne woy na ko ba mu jeex tuddul yonent ci mooy bu la def kawteef boo xam ne maa ngi leen di laaj ku ko mës a gis woy arab bu amul tomb nga xam ne da ngay wax woy ba mu jeex te du am benn tomb te li ngay wax di wax ju jub ju ñu xam loolu fekk nañu téere yu jëkk yi lu mujj yi kenn mënu te wax na ko ci moyen bi moo tax loolu njëgu góor laa leen koy jox nee na xale boo ko bindal lu mu gis xam ko lu mu jàng xam bu ko naanee salli wa sallim déet mu tam am na kaa tam alal mu kallim ngay am wa kulli yasin déet bi la tee am na ton wasul wi aale waaye arab bu amul tomb benn la chef-d'œuvre la ci monde bi benn yoon la ko Sëñ Tuubaa moo ko def ndax arab bi dañ doon wax naan alphabet arab mënoo ci wax bu nosu bu tegaloo bu jub te baat bu amul tomb amul mun la xaaral ma woon leen ne man maa man loolu moo tax kon gëm ngeen ne mooy bu foofu la ko jëlee gis nga bi ñu ko yóbboo ci yeer bi maanaam foofu ñu ko yóbbu woon gas am pax lal ci lal bu rafet ne ko ñëwal toog fii ñu waxtaan ak yow ndax bëggoo suñu sees yi sëñ Moussa Ka moo ko nettali ci géej gi ndekete pax mu xóot la moo xam ne jaasi yi ñu ci def rek ak laam yi ñu ci def rek boo duggee ci pax bi balaa ngay àgg ci suuf mu daggat
xam nga wax na moom moo waxal boppam ne bu may jub pax mi la ma Seydina Jibril wax li ci pax waaye moo bëri fit suñu waay xam nga loolu bu doon man ñi lañ ko wax dama naan gis naa li ngeen ci def waaye mu waxu wuti pax mi loolu tax yëmul ak kenn ba mu waxu wuti pax mi dafa taxaw rek dem ñee nag ba ma àggee ci biir pax mi ci suuf jigéenu àjjana laa fekk ñu jàng mooy nekk foofu yeesal naa ko mooy bu bindaat ko ba mu àgg ci biir pax mi loolu sëñ Moussa Ka ko nettali dooy nettali mu ngi ci saw sax xam nga ne kooku fa mu doon wooyee bokk la fi nit ñi wooyee gis bul xuloo sëñ ma lem jub daga nag nee na sëñ Tuubaa mos la génn yor nii di dox nee na benn xaatif xam ngeen li ñuy xaatif lu mel ni téléphone di wax ci jaww ji nii te moom gisu ko nee na xaatif bi ne ko suñ borom moomu yónni dajeeg sëñ bi dox sëñ bi taxaw nangootu la seet benn jeego xaatif bi ne ko suñ borom moomu yónni nee na daf laa bëgg a bëggale wax la lépp la fayee ci benn bëy ci gis bul xuloo bayit bi xam nga ban la sëñ bi nee na ma ne ko mu ne ma ahmaduna rahmatuna xaamiduna nihmatuna mahmuduna farxatuna wal juudu musridiya nee na xaatif bi wax ko ay yoon tàmbali ni ma wax li ma ci yàlla may yor laa fa taxaw ba ñu noddu tisbaar moo tax sëñ Modou Bousso Dieng yàlla na yàlla yokk leeram waaye daa ñëw na ko ismulaay la sam boo xam ne boo ko jàngee loo ñaan yàlla may la ko mu ne ko jësu rek mu ngi ci de waaye xam nga boo déggee tur bi gis bul xulu li àlla min xuyub liy xëcc ci xol jëme ko ci xam li muy xanaa nag fu mu nekk nii gars yi léegi doyal waaye nag léegi li ma ci yoon bëri na de gars yi kay ginnaaw ñu ngi nelaw bàyyi na ko fii rek ñu dem nelaw xam naa ne sama gars yi moom léegi moom mu ngi naan kafe foofu mbokk bi day sama mbokk moo xam nga di ko tooy dégg nga gars yi kenn ku nekk woyu ndëppam nag murid yi nag daa mel ni ci ndëpp lañ ne léegi nga jëgal Sadio bu mu wéy dee rek am ko te naan waxal ci topp fot dégg nga kenn waxtaan naa xam léegi commande yi bëri fatal mutadariina ci tawassuli bi asmaa'il mufaddaliina xam nga ñu bëri ñii ni ñu dañu jàngale tawhid di wax naan ñaan ci tur kenn dagalu kuy ñaan yàlla ngay ñaan borom làmmiñ yu rëy yooyu ci rajo yi rek yàlla rek kay maye mel ni ñi ngi koy waxal xamuñu lool te sëñ Tuubaa nee na képp ku yàlla gërëm xam nga kon yàlla rek li ñuy wut nee na ku yàlla gërëm turam sax ngërëm nañu ci kon yàlla kese la du waa ji loolu nag la ñu xamul ñoom Tuhfatul Mutadarrijiina nag sëñ Tuubaa daf ci dàq taar yi société yi am loolu la ci dàq li tax société yu bari surtout société africaine yi di tax avancé ñu xamoon ngeen ne Tuhfatul Mutadarrijiina ci la waxee ne maanaam nit ki benn condition képp lañu war a xool ci moom mooy ndax am na ngërëmal yàlla waaye kenn warul xool ci moom fu mu bokk ak ku ko jur ak ci ban askan la bokk ak ndax bàyyam baaxal na wala bon na loolu tax Tuhfatu boo demee ci biir ay turi jaamal yi ñoo xam dañ leen moomoon Sëñ Tuubaa moo dégg lislaam ñoo xam ne dañ leen jëndoon nii jaay leen jaam xam nga am na ci ñoo xamante ne ñii seenu jaam ñëpp xam nañ ko dañ leen moomoon jaay leen jaam ñu goreel leen am na ci ñoo xam ne ay yéefir biir lañu woon def nañu lislaam lu nekk biñ tuubee suñ borom gërëm leen ba ñu gën jullit yu bari pour wan la loolu Sëñ Tuubaa lim ci jublu mooy nga xam ne nit ki démbam ak yooyu amul solo
waaye nag li bon mooy retour en arrière tub ba mu yàgg delluwaat ci lu bon la nga doon def mais ni waa ji ma doon wax fii ci Strasbourg nekk ci dëkk bi ku wax mu di la waar sëñ Sam Mbaye nee na àllaaxira bis pénc nee na suñ borom day fekk jant bi ba ruy di baax nit ñi naa woy fu ma jëm waa ji daal di xaw a rey nit ñi dañoo jékki-jékki rek gisatuñu ko ndeke bëgg a xibaar xam nga du ko fa yóbbu ku bu salsa la nga ñëw li ma lay xam ni dafa am de day fecc ba xibaar ne ko doo suñu moom nañ dem xibaar yi war ne la fa ma nga fa di fecc te bu masaan addis nit ñi dañ naan lii àllaaxira rek saa waaye daal dund moo tax lu waaye di wax la njëkk dëgg ci yow xanaa xamuloo ne booy wax lu dul dëgg ci yow Cheikh Nama Tidiane Chérif sax bind na ko ci benn téere ne booy wax lu dul dëgg ci yow ne suñu borom day sàkk benn rawaan muy wër nit ñi naan leen day fen ne te yow doo ko yëg yaa ngi wax rek nee na gars yi naan ak mën a kàcc ci seen xol yi te di la xool rek nee na boo dee wax luy dëgg ne bu ko nit ñi bëggee weddi sax rawaan boobu mooy wër ne leen wax na dëgg kon nit li mu war a jëkk def li alxuraan wax li ma taquluuna maa laa taf'aluun alxuraan dafa bañ loolu ba question la ko def yaa ayyuhal laziina aamanu yéen ñi gëm li maa taquluuna maa laa taf'aluun lan moo tax ngeen di wax lu ngeen dul def te fi mu nekk nii xam ngeen ne loolu dafa yàgg waaw wax loo xam ne moom naroo ci dara wax ba gars yi ni cëy waay ko ndekete bi nga tàmbalee bi ngay jeexal dara naroo ko li ma taquluuna maa laa taf'aluun tuffatu nag sëñ bi noonu la ci def ndax mu ngi ko jëlee ci benn kashfu bu sans borom wan Limaamul Xasaali xam nga tuffatu fo ci loolu la ko sëñ bi génne ndax Limaamul Xasaali nee na suñ borom daf ko ne xanaa xamuloo ne sama ngërëm jëmm ju mu ne tuur borom ngërëm li sax day faj aay waaye yéen déggu leen Xaalid ibn Waliid lan lañ ci wax boo tiimee ñam boo ko ci waxee luñ ci mën a def du la wàññi dara tooke du la ci fekk loolu xam ngeen ko Ibrahima ibnu Adham boo bindee turam ci kaw bàmmeel kenn du mbugal borom mukk malayka dootu ko jàng te ñi jàngale tawhid loolu la ñuy jëkk wet waaw léegi ñi yàlla gërëm bu ñu yem ak ñi yàlla gërëmul fan fu yëf yi jëm maanaam ku yàlla gërëm daal yaa ngi ñëpp a yem te tubaab bi ku mu gërëm doo yemal nit ñi léegi nag toppatu nag ci wax jooju la ko Sëriñ Tuubaa jëlee nag daal di woy nag al asmaul mufaddalin la ko tudde toxfatul mutadariin gis nga xasida boobu Cheikh Ibra wax na ci lu bari toxfatu xam ngeen mooy lan ci baatu arab mooy toxfatu mooy chef-d'œuvre bi anglais di ko wax masterpiece saa boobu mooy nee na masterpiece chef-d'œuvre mooy loo xam ne benn yoon nga koy mën ci sa dund mooy toxfa sëñ Tuubaa ne toxfatu mutadariina al mutadariina mooy ñan moo tax sëñ Tuubaa mbirum ñaxu la xam mutadariina mooy ñi def tadaro ñi toroxlu ci yàlla ba am ngërëm nga xam ne gisuñu seen bopp ci dara yëguñu seen bopp ci dara yàlla képp lañu xam ñooñu la fa tudd de ku mës a képp koo xam ne kii maanaam amul ngërëmal yàlla tudd la ci téere mu ne fii tawasul it ci damaa def tawasul mooy jokk bi asmail mufaddalin ci turu ñi nga xam ne yàlla daf leen gënal ci jàmm def ci ñoom gënal léegi nag xamoon ngeen ne suñu borom léegi la mu jël tur nitu yàlla def ci turam wala loolu xam leen ko yàlla léegi mu jël turam fekk nitu yàlla tudd neneen mu jël turam daxañ ko ci biir turu nitu yàlla ko ay meliku xudduusu tur wu ci nekk di nga gis ni suñu borom nurale jikkoy Sëriñ Saliou ak tur woowu ba tur yi jeex man waxuma ko ci kaw daanu bu nekkoon conférence mën naa ko jël par benn ñu koy wax Sëriñ Saliou wax yàlla mooy rahman waxuma ne mooy yàlla dafa war a leer dafa ne day jël turam def ko ci biir turu yàlla ba noppi jël melaw yi jox la ko xam nga lu tax
naa ko tàmbali ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax fi mu nekk nii loo wax te tuddoo yonent bi ñu ne day wax rek laqad jaakum rasul min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim yaa raufu yaa rahim turukat la lu tax mu tuddee ko yonent bi kon gëm ngeen ni wax kon léegi mën nañu daal wala dégg ngeen li ma wax laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi sayyidina Muhammad leer ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun yaa raufu yaa rahim doo ko wax yàlla kon yàlla dana def loolu d'accord ngeen léegi sëñ Fallou Mbacke boo gisee boo tuddee turam rek sa aajo faj nit ñi xamuñu ne allahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi ka miskatin fiha misbah al misbahu fi zujajati az-zujaja ka annaha kawkabun durriyun yuuqadu min sajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiyatin yakadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuur yahdi llaahu li nuurihi man yashaa secret allahu nuuru samawati wal ardi moo nekk tur sëñ Fall moo tax ni dind bi toll la sharqiyatan wala garbiyatan foo toll rek boo ko wóoree yàlla wuyu gaa yi nag dala say dawal man leen nag waaye tey dawal bi ci yow moo tax ñu wax ne juróom-ñaari juróom loolu ci fas mu am waaw mu ko xam nga loolu fi mu nekk nii moom la ñu bari xamul ba tey xam naa ne fi mu nekk nii nii 4 heures mooy xanaa naa kii ci des nag laa ilaha illallah bi de moom xanaa dama koy leb bu benn ndax duggoon naa ci waxtaan ndax xasida yi moom xaajul li ma ciy dundal xanaa bàyyi ko bu benn sëñ Fallou bi kii du egg li mu wax bi maam Saliou Fall bi moom Cheikh Ibrahima bokk ndey ak baay nee na xasida yi li muy yaatu yaatu fu góor yàlla di dem naa ko waaye benn laa ci mokkal muy toxatu te bàyyi na waaw ndax toxatul mu te dari gaaraas la ko góor yàlla yi woowee garage yi ñu réparé na ñi xam dëgg moom lañ koy woowee maanaam nitu yàlla fi nga tey jii saa boo demee ba nga xam ne gis nga ne am na loo daan am ci yàlla wala loo daan gis te gisatoo ko boo taxawee saxoo toppatu da ngay delluwaat normal da ngay tolleri peinture la defaraat électricité bi yokk ndox mi daal yëpp boo taalee rek day def góor yàlla bu ñu alal sax ba génne ko ci aras génne ko ci pays suñu borom mën na ko faa dellu sëñ Cheikh Fall Baye góor nag sama waajo dama mas a dégg mu ne benn waaye mokkal jotu photo mu ne ko déedéet mu ne ko murit bu mokkal tug photo bu mokkalul tug photo moo góor bu xaratu la yaay waxuma ne ku ko mokkalul misaal la rek da ko misaal la noonu wane ne maanaam am murit war na góorgóorlu ba mokkal tug photo maanaam waxin la daal xam nga da ko waxe noonu rek waaye nag waxuma nga gis ku mokkalul tug photo gars yi dañoo mën a tooñ noonu la mokkaloo boo waaye yow sa mbir mën naa seet gars yi dañoo mën a tooñ te fekk waxee ñu ko noonu waaw saa yi bu ñu ko toppee nag dégg nga moo tax nag dañu